dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéeni kaay yépp daanaka benn xibaar lañu xëyee ndamal Pastef démb ci élection législative yi yor bi de lii kay du ndam plébiscite la askan wépp journal bi ne Ousmane Sonko leen jox bopp jox nañ it plein pouvoir maanaam sañ-sañ yépp Diomaye ak Sonko yéeni kaay bi ne ca diaspora ba razzia lañu fa def Sonko gàddu lépp nord sud-est Fatick foofa moom yéeni kaay bi ne patriote yeey borom Touba it journal ba ne Pastef bàyyiwu fa dara takk wallu bu mag yéeni kaay bi ne Sonko du mën a leen ba suul leen sa kàddu moom dañu leen a nappaaje ba Barthélémy Dias ma leen jiite tëdd yàmma njëriñ yi journal ba ne Ousmane Sonko da ko écrasé Amadou Ba mu nëqal ko Sénégal kese yéeni kaay ba ne dara desu fa coalition yi ca des moom journal ba ne kenn gisu leen daanaka existé wuñu Le Quotidien ne moom kay fi mu ne Sénégal mooy Sonko journalu Madiambal Diagne bi ne njiital Pastef am na sañ-sañ yépp ndax ndam lu yaatu di majorité bu confortable moom la am démb ci élection législative yi journal ba ne waaye Macky Sall ba tey ma ngay wéy di jafandu ca titre foncier ba ca bët gànnaaru Sénégal Barthélémy Dias mi ne woon mooy borom Dakar journal ba ne da koo ñàkk Amadou Ba it yéene kaayub Madiambal Diagne bi gis ne confirmé wul résultat yi mu amoon ca présidentielle bi intercoalition biñ tëgg ñoom coalition position bi it yéene kaay bi ne kenn gisu ko daanaka existé wul enquête te Pastef kay razzia la def Le Soleil tuddee ko la déferlante Pastef Sud Quotidien gis raada maare ne Pastef desalul dara ay wujjëm ci wàllu politique daanaka lépp la gàddu démb ci élection législative yi Sénat di rafet lu taxawaayu citoyen yi ci watug démb gi booba lépp yéene kaay xamal ñu ne Amadou Ba ak Barthélémy Dias yépp félicité nañu Ousmane Sonko mooma Les Échos ne askan wi jox na ko lépp Dakar Ziguinchor Kolda Thiès Saint-Louis yéeni kaay bi ne Pastef fa gàddu lépp Amadou Ba Thierno Bocoum Barthélémy Dias ak Abdoulaye Sylla mujjee nangu félicité Ousmane Sonko Pastef Macky moom journal bi ne ba tey ma ngay dese titre foncier am ca Matam ak yenn département Pastef nag journal bi ne moom am na majorité bu confortable ca Assemblée nationale Walf Quotidien ne moom kay ndam lu yaatu large victoire la Pastef génne démb ci élection législative yi journal booba jàpp ci ne Sonko raaful tout Sonko jël na lépp Direct News ak l'Indépendant ne razzia la Pastef def démb Pastef googa Libération gis ne ku kaw la dóor démb ay wujjëm ci wàllu politique liste bi Ousmane Sonko jiite yéene kaay bi ne majorité bu écrasante la am ci Assemblée nationale ndax ndam lu yaatu yi ñu génnee démb ci élection législative yi yéene kaay bi ne ñu bare bari nag tiitoon nañu ci askan wi bañ a génn wote waaye taux de participation bi Libération ne weesu na 49% kon moo ëpp sax bu 2024 gi nag boobale bi yéene kaay gis ne Abbas Fall mooy borom Ndakaaru ndax xeexub Ndakaaru gim sekkoon ak Barthélémy Dias ak ñamu àndal moo ko mujjee gañe ngañaayu Pastef gi démb point actu raada maare la ko tuddee mu Njaay Cissé ONG 3D te booba lépp journal ne peuple sénégalais bi dafa cohérent te conséquent gannaaw ba ñu falee Bassirou Diomaye Faye ci présidentielle jël nañu dogal yi jox ko majorité parlementaire ngir mu mën a doxal Macky moom yéenekaay ba ne ba tey moo tee Fuuta ak Fatick Barthélémy Dias maire Dakar yéenekaay bi ne dañu koo dóor yu metti Moustapha Diop ak Abdoulaye Sylla yi dóor yu ni mel lañu leen dóor ca Louga ak Touba Oumar Sarr moom booba lépp journal ne ma ngay résister ca commune bu Dagana lii quotidien ne waaye Pastef fa mën moo ëpp doole booba lépp journal ne Ousmane Sonko njort nañu ne dana am 119 sièges maanaam téeméer ak fukk ak juróom-ñeenti député takku wala résultat yu njëkk yi jox ko fukki député ak juróom sàmm sa kàddu juróom-ñett jàmm ak njariñ ñeenti député léef foo jàpp ca loola ne Sonko écrasé nay adversaire am tribunal nangu ne Ousmane Sonko jël na Assemblée nationale yéeni kaay booba yeggee ñu félicitation yi Barthélémy Dias Anta Babacar Ngom ak Bougane Gueye Dany ci njiital Pastef Abbas Fall mi jiite woon listub Dakar bi journal ba ne moom it roñ na lépp waaye journal baa ngay joxoñ ni génn wala askan wi politique bi dalee na soof ba ñu baree bari génnuñu wote ji L'Observateur ne waaye loola teewut Pastef def na razzia en mode poros yéenekaay bi jàngat exception Sonko waaye it rafetlu taxawaayub ñi ñu daan te ñoom ñépp ñu nangu ko ba félicité njiital Pastef yéenekaay booba it def taxaw seetlu ci Macky Sall nouvelle responsabilité bu Amadou Ba ak li askan wi bëgg jàngal woy politique yi ci woote gi ñu woote démb gannaaw woote googa nag réew mi quotidien ne ku ka woy xeeñ opposition bi dafa mel ni Ousmane Sonko dóor na leen ñu daanu yéenekaay bi nit ñi ci gën a metti le nag mooy Amadou Ba Barthélémy Dias Anta Babacar Ngom ak Bougane Gueye Dany journal ba ne ndax ñooña bu weesoo gañe gi ñu leen gañe seeni bureau de vote dañ leen fa duma yu mitti Dakar Presse ne Pastef kay amul yërmande ci ñi mu doon jonganteel le Pastef sans pitié la yéenekaay bi wax ne daanaka goxi Sénégal yépp ak diaspora bi Ousmane Sonko ngemu àndal ñoo fa gàddu ndam li Vox Populi ne waaye Cheikh Oumar Anne ngay réclamer ndamuk département bu Podor Farba Ngom it yéenekaay ba ne moo téemaatam ba tey takku wàllu Sénégal nag ca booba lépp journal ña ngay ñaawlu ay irrégularité maanaam bi yu jaaduwut yu ñu gis ci élection bi ca Podor ak Matam waral ñu ne danañu dem kalaame ji yëfee ca kanamu yoon moo ne ca booba lépp journal
journal Sénac observateur yi yépp ngay rafetlu ne élection bi demee élection booba nag Vox Populi gis ne mi ngi teeree ci razzia wu maître du jeu politique yéenekaay bi ne Pastef résultat yu njëkk yi jox nañ ko lum gàtt-gàtt téeméeri député ak ñaar fukk ak ñeent maanaam 124 sièges journal bi ne ba résultat yooye tàmbalee wàcc démb nag Pastefien yépp génn di jubilé ci bépp gox ci Sénégal Tëngéej moom Grand Place ne fukki commune yaak benn Ousmane Sonko ko roñ gàddu ñaari député yañ fa doon xëccoo Le Réveil ne moom kay nañu gàttal wax ji rek ne Pastef obtient une écrasante majorité yéenekaay ba ne majorité bu yaatoo la Ousmane Sonko am ci Assemblée nationale war a mën a doxal moom ak président Bassirou Diomaye Faye nanu ko bëggee Sonko mooma journal ba ne ñëm lëngaloon 2022 yépp te ñu doon ay wujjëm ci wàllu politique tey 2024 dalee na daan sàmm sa kàddu yi journal ba ne Pastef duma yu metti la leen duma échec total it la boobalem yéenekaay gisal Wàdd ak Macky ñi lëngoo woon ci coalition Takku Wallu Amadou Ba moom Le Réveil ne dañu koo gañe fépp Ousmane Sonko mi leen gañe jiitu leen Sall ni Karawaas ma nga ca xët gu njëkku laas di muñ boobaleb journal nañu département bu Gossas Matam ak Goudiri képp ñoo mucc ci razzia wu Pastef googa Barthélémy Diaz ak Amadou Ba journal ba ne ñoom teel nañoo nangu seenub jël ba félicité Ousmane Sonko Idrissa Seck moom yéenekaay booba ne ba tey ma nga ca tekkaaralam nga woote na ñibbiwaat këram yëkkatiwut benn kàddu ci élection yeeg résultat yooye Demba Ndiaye ca yoor bi na mu ko jàngate mooy novembre confirmé na mars Mamadou Sy Albert ne Bassirou Diomaye Faye kay moo réussir examen bu njëkk moom Diomaye ak Sonko ñoo ne ci xët gu njëkku boobaleb yéenekaay di muñ ñu des ak Diomaye mi ñu la Soleil ne Umaro Sissoko Embalo njiital Guinée Bissau waxal na koy baax ba mu fa teewee keroog ca célébration indépendance bu Guinée Bissau journal ba ne njiital Guinée Bissau rafetlu na taxawaayu président Bassirou Diomaye Faye ci Afrique ba nu ko faleeg léegi yéenekaay boobay di yéggee ñu njukkal li UNESCO delloo Amadou Makhtar Mbow waxtu woowa libération naan ñu mbiram Jérôme Bandiaki yëf yaa nga ca yëngu ndax doyen des juges ba tey ma ngay rëbb yeneen i nervi yéenekaay bi ne geneen coowal ngànnaay yëkkatiwaat na enquête ba bàcc ba ñu gën ko xam ci mbës bu écurie Boy Niang journal ba ne dig déglu na ko dof nday it yéenekaay ba ne diggan ko teggat colonel Cheikh Sarr miñ tegoon loxo ci mbiram Doro Gaye tribune ak yeneen yéenekaay ak ñuy xabaar ne génn na kaso ndax juge d'instruction nangul na ko bàyyib négandiku ga mu doon sàkku Les Échos ne samedi la génn kaso moom colonel Cheikh Sarr gannaaw ba ko juge d'instruction mayee bàyyib négandiku te procureur ànd ci teggi loxo googa ci colonel Cheikh Sarr ñun ñu teg foofa sunu loxo tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.